salaamaaleykum mbokki internet yi salaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay rek di leen ko defalee comme ni ngeen ko daan defee tey ñu ngi fi nga xam ne mooy Ngor nag fi ñu nekk kenn dootu ko natable démb nag dañoo gis journée bu rëy bi nga xam ne mooy Ibulaay production def na ko ci diggante ki nga xam ne mooy Feugeula bu Ngor ak Alioune Seye Junior Feugeula bu Ngor nag démb daan ki nga xam ne moom mooy Alioune Seye Junior jël bu rëy jël boo xam ne kenn du ko natable moom Feugeula bu Ngor ñu di ko wax félicitation waaye di wax Alioune Seye du courage ki la daan tamit dalaa war a daan acca mu ngi noonu waaye tey du ma fàtte di wax rek ñu ngi fi nga xam ne mooy Seyo Habillement nag yaatu gis nga li nga xam ne mooy jigéen dafiy solo li nga xam ne moom mooy góor dafiy solo mu ngi yore ay short yu doy waar ak ay t-shirt yu rafet ak ay pantalon lépp loo xaw rek mu ngi fi am na ay dàll am na lépp ndeysaan kon Seyo Habillement xoolal ma am na ay ballage yu rafet casquette ya nag macha allah kenn mënu la ko wax jox ma benn casquette foofu ma xool jox ma benn casquette gis nga ay casquette original Seyo yore gis nga ko mu ngi noonu jox ma benn sakos foofu ma xool lii lépp naka li nga xam ne pour waa Ngor la boo ñëwee ba Seyo Habillement di nga ko fi fekk mu ngi ni sakos yu doy waar casquette yi nee naa casquette original nga fi am boo ñëwee ballage yu original nee naa la t-shirt yoo xam ne kenn mënu la koo wax nga ñëw fi Seyo Habillement fii ci biir Ngor di nga ko am waaye balaa boobu naa bàyyi ki nga xam ne mooy Feugeula bu Ngor mu nuyoo Feugeula nuyu naa la. oui ñu lay fay yaay booy di wax ne onze billah bismillah inna wal yàlla jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jaaraama Sidi Ibrahima Fall Lamp ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu ak kullu waajur di ñaanal suñu sëriñ Cheikh Roxay Fall moom mu yàgg fi loolu moom Baye Maam Mbacke Fall Baye Maama Samba Fall di ñaanal suñu maam Ibrahima Meng Ngor tey ñaan si moom yàlla suñu borom tas ñu si barkeem di ñaanal kilifay Ngor gépp waa di leen bëggee yéen ñi mat kii waaye Ami Collé Idi waa sama waa ji Souleymane Zilo waaw di leen wax ne li yombul daal ngeen def seen déplacement dérangement si naaj bu tàng bi ñëw si man mu xeebu mi xam nga maa ngi sant di leen gërëm tey bëggee sama gars yi bopp sama mbokki bopp yi Xeeru Ngor Lidu Jaan fils de Ibou ak Sir Boy Esaro xam nga waaw maa ngi bëggee ñëpp daal di sama toog nii di wax sama yaay ji bitigu yoo bi di jàllale message ne leen gars yi bitig bàyyi fii tout pare côté bitigu Menga ginnaaw almeeri Ngor yi waaw ku bëgg lu baax rek ñëwal ñu solal la ñu fi tous les jours xam nga bu fi Feugeula newul Esaro fi bu fi Esaro newul yoowam fi bu fi yoo newul Xeeru Ngorom fi la ñuy toog di ko jaay muy jar di neex waaw. Feugeula balaa dañuy teg sunu baaraam foofu ba ci kanam ñu ñëw ci journée bi nga xam ne démb bëri nga ko arène nationale ñu gis Feugeula chaque jour dañuy gis mu innové indi dara lu bees démb dugg si bi beneen dugg si la fecc bi beneen bàkk moo ñëw nit ñi beneen façon mobilisation nga mobiliser ñëwal. waaw xanaa moom mooy li ñu doon wax rek mais gars yi amaana dégguñu ñu woon quoi nee naa leen dañuy làmb see te ku ne làmb moom mooy wax fànn yëpp te démb ku setaan ku ne xam na ne cosaan dekkiwaat na ku setaan ku ne xam ne mbëru lébu dekkiwaat na ku setaan ku ne xam ne mbëru démb dekkiwaat na ndax loolu lañu indi démb waaw loolu lañu indi démb ànd ak sama gars yi rek waa écurie Ngor waaw ñoom ñu sonn lool ci bés bi mu jaraloon leen seen lépp barki maam Seera Fall waaw di kontaan si ñoom bu baax a baax a baax waaw. démb dugg si bi dañu gis Feugeula ni mu daan duggee ci làmb mais démb dugg si bi nga dugg si moom nga njëkk a gërëm. waaw dañoo nekk suñu grand yoo xam ne ñu ngi teg si côté rek amaana bu doon ñu nag ñun de dañuy ñëw rek def ni ñu daan defee rek def nañ ñu safee rek waaw mais ku su ma ni Père Ibou Diop. koo xam ne maanaam làmb bu doon bibliothèque la moom jeexal na lépp waaw Père Ibou Diop jeexal na lépp ndax moom wax dëgg ne yàlla ndaanaan la garmi la fu mu la tegloo sa tànk boo fa tegee sa tànk ndang ngay am fu mu la xooloo boo xoolee da ngay gis macha allah. démb nga touche démb dafa mel ni distance touche bi da nga ko yokk. waaw dañ doon gis Feugeula bu ñëwee démb dañoo am beneen facette boo duggee ak sa touche. surtout ma touche daanaka léegi Feugeula am nga loo moderniser ci làmb ci côté touche bu baax a baax ndax seet nañ heure bu touché arène nationale yëngu démb commencement touche bi da nga ko changé démb. waaw xam nga des fois da ngay woote maanaam mooy tàggu mbaar. waaw boo toogee mbaar ba Guinée yi ñëw xam nga woote ñëpp ñëw rab yeex saytaane yeex. lépp daal ñëpp waaw déggoo na ñëppay ñëw wóor na maam Seera Fall bu ñu jugee ñëppay jox. waaw da ngaa indi ay jinne arène nationale. déggoo ñëpp ñëw nañu
man de gisuma jinne. waaw du lu ñuy gis daal mais lu ñuy yëg la rek. démb ku jaan maat sam xel dem ci dee bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp dama dugg Ngor dem fi nga xam ne mooy xataxel li doon laajte lu tax ku jaan maat sam xel dem ci dee. waaw loolu moom suñu yëfi bopp la quoi loolu moom nañ bàyyi mu sedd rek waaw mais loolu suñuy mbiri bopp la ñun lébu ñun askanu lébu loolu suñuy mbiri bopp la waaw di nuyu kilifay lébu yëpp ñu yor wàllu cosaan ak aada beex yëpp waaw kilifay Ngor yëpp maa leen di nuyu di leen sant di leen gërëm bu baax te di leen wax ne nañu ñaanal ñun seeni sët nañu ñaanal xeeru Ngor mi si gën a mag ba man mi si gën a ndaw nañ ñuy ñaanal bu baax a baax a baax a baax ndax dafa am loo xam ne mooy suñu mbébét rek waaw mooy li gars yi am ñun ñu am ko ñu koy tiitaroo ndax xam naa ne ñoom ñoo ñu ko gën a bëgg lool waaye comme mission bi suñu borom ñun la ko jagleel nañ ñu ñaanal rek bu ñu ñaanale moom suñu njom ak suñu njàmbaat ak suñu fulla fayda dinañu yeggalee foofu bañ indi ko fi. tey da nga ne da nga jël tuus bi def ci teg ci sa baaraam tuuti dañuy ñëw démb fëgg la nga ñëw ñu doon wax Alioune Seye mburum boo xam ne da ngay cong day song ñu xaarul ñëpp ne woon Alioune Seye bu congee benn cong lay def mu jeex yow démb ñu gis nga ñëw songu Alioune Seye. waaw dañoo songante parce que moom benn songo boobu noonu moom maanaam fooram la quoi. ma koy nuyoo passage Dias di ko wax ne di courage làmb noonu la. waaw moom sunu grand la borom baax la bi làmb ji taxawee ba léegi amul benn mot bu dépassé bu ma wax man it naka noonu xam nga respect partagé la quoi entre man ak moom xam nga waaw ma koy siyaar bu baax di wax ne làmb moom mooy lim la wax rek yaay booy gis nga adduna moom boo nekkee ay kilifa nga déggal leen déglu seeni wax di nga si gis njariñ quoi waaw te démb damaa ñëw bëréew ma en tant que fëgg la dama bëri en tant que dañ ma yeb la sama waa écrit yebee lii samay coach yebee voilà loolu laa ñëw bëree daal. mais démb dafa mel ni bi nga ñëw da nga bëri waale ak revanche. waaw loolu yëpp mu ngi si biir ndax ñun lébu loolu lañ xam. ñun ko dóor ñu rakk rek ñu mag dara ñëw fayal ñu waaw. ñu ko dóor ñu rakk ñu mag dara ñëw fayal ñu ñun fii loolu lañ xam quoi noonu la ñoo dundee aussi. te loolu moo fas yéene continuer. muy si làmb muy si leneen ak leneen noonu la ñoo dundee. waaw. mais balaa ñëw ku dóor rakk ndax loolu wax nga wax bu am importance ndax daanaka cuq nga ma ci waxtaan foofu noonu dañ ciy ñëw. mais yow démb stratégie bi nga bëree xam nga ko parce que soo nga Alioune Seye attaqué ko mu dellu ginnaaw te Alioune Seye mën nañoo wax ci combat am yëpp mosumaa gis fa Alioune Seye delloo ginnaaw démb bu dellu na ginnaaw génn saako yi ñëwaat taxaw nga imposer sa bopp gën a dëggal sa bopp lan la. waaw ñun rek wax dëgg ne yàlla moom. loo préparé la wala da nga xam Alioune Seye ni muy bëree wala. non man entraînement rek lañ ma sasoon mais bu desee lu dul dugg biir géew. gars yi ñoo may woone ma tey. waaw ni la ñuy defee exercice bi ah nii lañ koy defee ah nii lañ koy defee pour réussir si man ma ñëw topp si loolu réussir si. mais yow kon conseil ngay bëri. conseil rek laa bëree. sa bëri yëpp conseil ngay bëri. conseil rek laa bëree parce que fi mu toll nii doonatul ne dañuy bëri xale quoi wala dañuy ñëw rek def lu ñu neex topp feu de jeunesse bi. non non ah luñ ambiance luñ mënta def bu at bi ne pip dañuy ànd ak suñuy sérénité. waaw suñu xel delluwaat si maanaam liñ ñu yebee. conseil bi ñu jox lu mu metti rek loolu la ñuy def même bu doon combat bi day daw 2 heures de temps 3 heures de temps conseil bi rek la ñuy dox. conseil ngeen demee. waaw. yéen ñaar ci biir géew bi njëkk ngeen ni rankum ndaje yéen ñaar xaw ngeen a dóorante dafa mel ni sax est-ce que njëkkoo sànni ko. non moom moo njëkk a sànni ko. lan moo xew foofu ba yéen ñaar bi ngeen ne rankum ndaje ci digg géew bi lan moo ko xew. waaw ba juwaar loo am fa. ay business rek yëfu làmb rek yaa ma gën a xam. ay business rek. loo ko wax. non wax ma dara dafa am nu mu demee sama diggante moom xam nga mu siisu xam nga. coow li bari na ñii naan Feugeula moo tooñ ñii naan Alioune Seye moo tooñ mais bëggoon naa xam lan moo xew ci digg géew bi France bi. waaye léegi tooñ weesuul moom mu jugee këram ñëw sama kër boo duggee xam nga grand combat boo duggee at bi dañ la wax yow yemal fii bul dem zone bële parce que wóorul mën nañ la xaañ mën nañ la def dara yemal sa zone fii. mais moom bu sobee ba ñëw sama kër nag man mag du ma yendu xale du ma yendu de man ku ñëw sama kër dama lay defal bagage. moo ñëw sama biir ëttama def ko ni ma ko war a def xam nga après mooy loolu muy kalaate affaire yi di jéem a dóoree yooyu noonu. mu kalaate mu dóor la nga delloo ko coow li bari. gis nañ ne démb indiwoo ginaar ci làmb ji. démb lépp ñëw na. moom mu indi kanaara. mystiquement ñu ñëw ci côté mystiquement démb xaw leen a bokki bagage tuuti. non daanaka ñu doon ñu bagage parce que moom man ginaar laa indi moom kanaara la indi saraxe kanaaraam gars yi dem fay xaalis bu bari jënd kanaara gi saraxe waat ko.
mais jënd kanaara boobu pour lan la. mais parce que dañu war moom dafa saraxe kanaara ñu lay wan nañu wala daax saraxe kanaara bu ko jëndee 3000 ñun jëndee nañ ko lu ëpp 3000 ay 10 000 fois. kanaara moom jarul 3000 nag. waaw lu mu mënta jar ñun jëndee nañ ko lu rëy li kanaara di jar démb moom prix kanaara moom seer na. Baadu kanaara fi mu toll nii loo ko jaayee mu jar. non démb moom loo ko jaayee mu jar. dafa saraxe kanaara bi ñu dem jënd kanaara bi si xaalis bu bari dem saraxe waat ko. parce que boo àndee ay nditul làmb nit ñoo xam ne dañoo xam làmb. yow doo sonn si benn côté ku si mel ni mooy li may wax rek ay Kéba Kanté xam nga. waaw gars yi ay ndaanaan lañ si làmb ay expert lañ. dañoo xam lu bëri si làmb. Kéba ma koy nuyu au passage di ko wane moom maanaam sonn na trop si combat bi. parce que jot na fu ne menace. fu ne woo nañ ko fa téléphone di wax ay wax yoo xam ne xam nga mais li ko jar ko jar daal waaw dama ko jaral moo waral mu dunda man loolu xam nga ma koy wax rek na ko yàlla suñu borom bàyyi ba si kanam waaw li ñuy mbëbët ñun ñëpp ñu am ko. mais à part présence Ngor foog nañ ne fëgg la tàmmoon nañ koo gis sans ci ginnaaw Kéba wala sans ci kanamu Kéba mais présence su Kéba Kanté lan lay def ci yow te gis nañ Kéba Kanté sax ci combat bi mu def jokko maajoor jokkor leen mu wax ay kàddu ne combat bi da koo jaral ci sa open press ñu dékk ko micro mu ne combat bi lu mu jar dina ko def ba yow nga am ndam présence bi lan la. dëgg la parce que xam nga mooy li ma wax rek lu ñuy dund la daal. lu ñuy dund la loo xam ne suñu borom moo ñu ko moo ñaareel. xam nga suñu borom moo sàkku loolu suñu diggante. muy ak taalibe rek. kase waaw ak taalibe kase lañu àndee Kéba man maay garde koram waaw fu muy dem man maay topp si ginnaawam voilà fépp fu muy dem si àdduna rek. mais dafa mel ni léegi romb ngeen ay garde corps. waaw moo tax ma ne la ay voilà moo tax ma ne la léegi ak taalibe rek la ñuy dund. waaw ak taalibe mooy mu nangul ma man nangul ko waaw xeebalu ma sama bés man xeebalu ma ko bésam. te day jàpp si lépp bu dul làmbax lépp ñooy ànd si lépp ñooy dundandoo lépp. waaw mu doon koo xam ne nit ku oyof la di ñaan rek. gaa yi gën ko ñaanal. waaw gaa yi gën ko ñaanal bu baax a baax a baax. waaw. tey ñu ñëw ci côté mobilisation rek ñu après ñu dem a xool ni ñu def fëgg la démb mobilisation bu dëgër bi nga def ci làmb ji ñu gis démb daanaka xar kanamu Ngor génnaat na te dafa mel ni fëgg la benn dëkk kese ëmb ko de. non non yow ñun ñooy 121 tund lébu yëpp. te 121 tund lébu yëpp ñëwee moom mooy sa fi Ngor Waxaam Yoff Almadi Tarawo ay Medina yëpp xam nga Fass Ndakaaru ñëpp si lébu gi la. waaw mais xam nga da di làmb moom ak façon làmb bu ne rek. maanaam tey jii nii am na làmb jeneen joo xam ne dama ko doon am. maanaam lébu gépp ay jugandoo. parce que day doon làmb gox ak gox. lébu yi ñoo koy bëggal seen bopp. lébu yëpp ay jugandoo. mais yaay man bëgguma wax ba sori te duma wax si jëmma joo xam ne maanaam daf may yër biir ab biti. waaw muy Xeeru Ngor numéro 1. di jàllale message si moom bu baax a baax a baax a baax. waaw tey wax ne gars yi daal ñun ñuy ñaan état quoi mu jàppale ñu si loolu quoi parce que ñun suñu dëkk bi manqué na sécurité trop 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 trop. Baye Xeeru kenn daanu ko fay xaalis te barki maam Serap Fall da doon dox ba 7 heures du matin door a dallu. 7 heures du matin da koy xool dëkk bi door a dallu. waaw xam nga loolu yombul quoi. si koo xam ne nit fayu ko dara waaw mooy loolu te day xëy di surveiller dëkk bi mais par erreur lañ ko téye. buñ gëstuwaatee rek dossier bi dinañ xam ne par erreur lañ ko téye mais fi mu tellu nii moom dëkk bi wax dëgg neex yàlla yëngu na yàqu na yéeme na quoi. nañu dimbali si loolu noonu quoi si Xeeru Ngor nañu si dimbali ñu leen di ñaanal au passage. di wax ne maam Lamp borom Tanger borom Maroc Lamp Fall maa ngi koy siyaar bu baax. waaw di ko siyaar bu baax a baax a baax di wax ne daal gis nañ taxawaay bi gis nañ lépp waaw parce que mooy fi ma doon dalloo Maroc. depuis combat bi des 1 mois amatul jàmm xaalis bu mu liggéey envoyé ko barki maam Serap Fall. te xam nga loolu yombul daal bokkuñu ndey ak baay mais dafa ma jàppee comme maanaam rakk goo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. waaw du nelaw guddi du nelaw bëccëg chaque jour rek ka jëfee rek mu ngi si làmb ji chaque jour ka jëfee mu ngi si làmb ji kon Lamp man aw ma sa fay man dama lay ñaanal sunu borom rek moom mi yor fay mu suturaal la kàttanal la fayal la boppam. ñu ñëw ci message bi nga xam ne doon na ko lancé léegi muy Xeeru Ngor dafa bokk ci Ngor mu doon yore sécurité Ngor keroog gis nañ combat fëgala bii passé nga gis ko mu nekk ci ginnaaw mu ngi maskawu nekk ci ginnaaw daanaka yore woon mais
bii passé nga wéet xaw cee wéet ci côté mi tuuti waa Ngor ñëpp di ko jooy heure boo duggee Ngor rek dañ naan Ngor manqué na sécurité Ngor manqué na xeeru Ngor manqué na nangam ñu ngi ñaan état du Sénégal aussi ñu jàppale leen waa Ngor ñu bàyyi leen seen doom ndax seen doom dañ ko soxla erreur nag day am erreur mun na am ci côté fépp mais dañ ko jàpp ci erreur rek nañ bàyyi ki nga xam ne mooy xeeru Ngor ñu libéré ko mu dellu ci ay mbokkam ndax waa Ngor dañ ko soxla Ngor soo gisee ni mu doon doxee ak léegi ni muy doxee xam ne Ngor mu ngi sooxee sans xeeru Ngor idi dañuy dem fàttaliku koo xam ne mu ngi ci prison bi mu tamit muy Albarka Kayré boobu ba léegi mu ngi ci prison bi moom Albarka Kayré te nee naa mu ngi perte repère am ci làmb te Albarka waa làmb dañ koo soxla Albarka dafa ñàkk ba pare boole ko ñu dugal ko ci prison bi aussi nañu libérer Albarka Kayré ñun soxla nañ trop ki nga xam ne mooy Albarka Kayré doy manquement bi la xeeru Ngor manqué démb. waaw manqué nañu torop wallahi azim manqué nañu torop ndax ñun moom lañ miin quoi boo xoolee muy man muy xeeru Ngor 2 mi toog nii muy liiru jaan mi muy Siteu bu Ngor muy toujours pare ñun maanaam suñu borom xeeru Ngor la ñu jagleloon moo ñu tette si lépp muy boxe buñ demee bay ñu naan ñun dañ mën a jure à cause de moom la quoi parce que bu ma waxee à cause de moom la am nañ fi ay entraîneur mais moom si boppam da doon jël temps am jàpp ñu duñu dóor tous les jours matin soir dóor tous les jours matin soir saa yoo xëyee da ngay takk gant ngoon da ngay takk gant daanul taay si kaay ñu jàng boxe daanul taay si loolu làmb da daan jot mu yëkkati xaalisam jox ñu nitam ku mu xam mu dem nit ki jox ko xaalis mu ñëw jox ñu fu mu xam si lu baax yebal ñu fa ñu dem jëri ji barki alxuraani karim te seetlu nga làmb xeeru Ngor mosul ñëw làmb ba ay tuus sax du ko def du bàkku de xam nga la moo ko fi indi sécurité rek billaahi wallaahi wataalaahi veille sécurité rek moo ko fi indi bu làmb jeexee mu xool kaar yi ndax booy ñibbi nañ ndax gune yi ñibbi nañ mbaa jàpp ñu kenn ba yooyu xam nga te nit maanaam buy def yooyu noonu maanaam ñun waa gox bi waa Ngor ci boppam laay wax de waa Ngor ñoo war a yuuxu xam ne waaw ñun dañoo yiitewoo suñu doom jooju daal parce que li tax ñu ne dañ koy yiitewoo ñun jeunesse bi ñun ñi xam ne maanaam duñ teel a tëdd ñun xam nañ li xew te lu si bëri moom moo ko doon dox lu si bëri fii nit daraan nekk biir këram doon déconné yaayam day dema woo ji xeeru Ngor barki alxuraani karim xeer bu ñëwee waxtaan ak moom kooku toog waxtaan ak moom si xel kooku toog bàyyi lépp mais yàlla bëri na sutura daal waaw dañ koy ñaanal rek maanaam nekk bi mu nekk foofu noonu mu doon loo xam ne tey ji maanaam waaw luy fànk lu bëri la daal waaw ndax suñu borom rek lu mu def rek am na lu waral mu def ko waaw te nee nañ tardement bu ne rek jàmmañ si biir waaw yal na ko suñu borom kàttanal rek ba loolu yëpp jeex natt boobu yëpp jeex ba natt dootul dalati si kawam waaw dañuy tëjee foofu li nga xam ne mooy ci combat bi Feugeula fan la jëm waaw gaa yaa ngi fi ay Mor Kankang xam nga Pokola Talfa waaw déglu rek ñoom ñooñu ay Mor Kankang Pokola Talfa Forza incha allah rabi le premier yal na ko yàlla may ndam ndax suñu mbokkam lébu la suñu grand bu baax la ñun lébu gi lañ am bu daanee nag booy boobu dëkk Malika. yow ñeme ngaa dugg ci booy bi dëkk Malika. naka la tudde sax. général bu Malika. du général tapet la. bàyyeeguma waa yëmbal de comme sew pooj moom ab ragal la tuuti pooj. kii du Tyson lu foofu noonu ab ragal la. na grand yow tuuti Diop de ngay wax. waaw yow xam nga affaire bi tuuti pooj. ay booy lañ du ma jaar seen tur comme moom ab ragal la. yow Diop de ban tapet nga gis ci moom mu attaqué Mor Kankang bëreeg Mor Kankang lu rëy. booy ay ragal lañ bu fi naree def man ni ma dégg tey ñu naan ay Diop de Zos. Zos ñaata defet la toog ah Zos lu mu mën a indi loo xam ne ñun xale yi toll si ndaw fere mënuñu ko indi ah promoteur bu tëgg loolu noonu jël Diop de di ko jéem a jox Zos barki alxuraani karim da nga iñaan da ngay neexal booy bi rek booy bi na ñëw bëree jàmbaar yi moom tuuti pooj la maa waxal na ñëw bëree jàmbaar yi. ñoo nga bëree mais yow lan nga xool ci kii ba tuddee ko tuuti pooj. parce que moo tuuti pooj. da nga ko ëpp. waaw dama bàyyi nga ne man da nga ko booy ñoo na ëpp kàttan ëpp leen lépp booy mooy loolu sa waay ni mu demee la rek. billaay. yow miin nga waa yëpp nga waa yëmbal de. déggu leen la man boolab ceeb ba ma ko jëloon tekk biir yëmbal am naa fay ndit nag de samay ndit la ñuy doon ba faw sama biir yëmbal foofu am naa fa samay ndit du ma tudd ay tur. mais xam nañ man xam naa mais dama ne la ñoom mbër yooyu booyee di balballu
ku ma jël boolab ceeb teg sa biir kër wala ma fekk la ñu teg seen boolab ceeb bu kenn dank kenn du dank. yow mii. barki alxuraani karim ba kenn dankab ceeb kenn du dankab ceeb waa yëmbal. yëmbal daa yaatu de. mbëri na yëmbal déggoo waaye doo ma bàyyi yow. yëmbal benn baraak Malika. ñun ñu ngi 121 tund lébu 121 waaw kon jéena. mais yow man ma naan ay kii fëgala bu dajeeg ay Diop 2 maa ngi xalaat côté supporter beeg yii di kii sax yow ngay. waaw wax naa la ko sànq nee naa la si biir wax maanaam askanu lébu. ni ñuy sotee mooy buñ demee ba gox bi ñu xam ne gox bi day jóg ñoom gox bi yëpp ay jugandoo démb gis na def arène nationale gis na ni ma ko def parce que manque de moyen rek moo ñu jàpp mu waral mu demee noonu mais liñ bàyyi ngor ak liñ bàyyi buntu esaat yàlla xam na ne moo ëppali na si biir mais amuñu xaalis barki maam Seera Fall dañoo manqué ay moyens loolu dama koy wax mu leer de mairie Ngor nañuy jàppale. mairie Ngor jàppale leen ñu te yàlla tax waxuñu ko pour concurrent waxuñu ko pour dara mais da ngeen war a xam ne ñun mbëri Ngor si Ngor lañ bokk ñun mbëri Ngor yi si Ngor lañ bokk ñun dafa am loo xam ne ñu ngi koy dundal Ngor am na loo xam ne ñu ngi koy xeexal Ngor voilà donte ne sport boo xam ne individuel la mais turu Ngor la ñuy demee turu Ngor la ñuy doxee. fépp fu ñu dem ngir Ngor siggi la nañ leen ñu jàppale te yàlla tax mais da ngay am combat xam nga doo comprendre affaire yi daal doo comprendre. maire Ngor laay adressé loolu nañu jàppale encore une fois jàppale leen ñu bu si kenn gis sa bopp nag parce que dañ ñu war a jàppale moo waral moo wax leen loolu. boo demee si biti seen maire yi ni ñu leen di jàppale mais ñun nañu jàppale noonu ñun ay noobul lañ. ñun Ngor ñu ñooy dëkkab noobul kon nañ jàppalante suñu biir. nañuy jàppale bu baax ñu mën di mobiliser kon ñeneen ñi ni ñuy mobiliser manque de moyen moo tax mënuñu mobiliser yenn mobilisation yi mais wax naa la si biir wax sànq nee naa la am na combat yoo xam ne li ko jar a ko jar. promoteur bu juumoon ba tëgg sama combat ma Diop 2 te incha allah rabbi am naa si yaakaar ndax defu fi dara dafa échec si Mor Kankang daanu fi kenn daa échec si. yow ku échec ci Mor Kankang ngay laaj Mor Kankang tamit boole. waaye ay Mor Kankang yooyu lay booy dañ tàng. booy tànguñu de Mor Kankang gaa ngi wax naan daa échec si kële Papa Dia gaa ngi wax ne combat moo Papa Dia daa teg fees. te sànq damaa dégg ci say wax nga ne ku dóor ma rakka. damaa ñëw fayul la fii Ngor looloo fi am de man ko ma dooroon ni xeeru Ngor dala ñëw fayul ma war birigal ñëw fayul ma fii looloo fi am de fii ko fi dóor sa rakka sa mag dala ñëw fayul la loolu par force la. te yow daal da ngaa yow daal da ngaa xool waa Yëmbal ba ñu ne dañoo dugg fii duggaat fii. nga ne ñoom ñëpp laa bëgg a ravage. dama ne la tuuti pooj démb magam la ma daan. waaw. wax na ñëw. da ngaa daan ki gën a sës ci moom nag. mooy magam waaw. kii gën a sës ci moom. waaw dama ko daan. mais moom na ñëw jëlal ko. kaay jëlal ko paar. booy bu dee yaa maa dégg te yaa maa dégg sax yow ñëwal nga jëlal paar sa mag bu boobaa laa la xam ne dooma neex ndeyam. Diop de buy jóg ñëppay jóg ay général Malika ak ay yow neenam la ñooñu ay tapet lañ ba ma wax ñooñu noonu ay général Malika ay armée booy yëpp ay tapet lañ. yow ban tapet nga gis ci général Malika sa waay yow dinaa ma wax di ma tuddal ay général Malika ay armée. yow yaa mën général Malika. alxuraani karim xam na ne buñ ñu géewaloon gars yi dañ si moom. takkusaan buñ ñu géewaloon ba timis gars yi dañ si moom. billaay wallaay wa taalaay maanaam affaire bi du ay rëy ay yooyu noonu de pataani. mbëru simple la daa mën a bëri nga naan moom ay kii. ñaati mbëru simple ñoo am sama écurie amul ay mbëru dóor de 4 lañ xaw ma 5 ñii si des ñëpp ay mbëru mbapat lañ te ñu ngi def feu et flamme la ñuy def. général Malika du ñeexu ñebe waaye doo ma bàyyi nga ne maan ay général Malika tapet yooyu. moo indi Diop de keroog bi muy bëreeg Mor Kankang. moo indi Demba sa waay moo ko indi bi muy bëreeg Siteu bu Ngor. waaw léegi moom ak Diop de yëpp ñoo indi Demba Papa Dia man ab dëmb non du ma wax kàddu googu sax mais man ak jinne la ma def. maanaam waaw wax baaxul daal ñun gis na ni nga ñuy gisee amaana nga xool ñu xeeb ñu xeeru Ngor yi bu amee combat signature bi gars la ñuy wax non kii de daa ndaw kii nii kërëb te ay ngandi nit lay am mais bu at bi siifale adduna ñëpp daal seen gémma nii xeeru Ngor mi soxor ni yii kii moo bon yii kii ay dóoram parce que ñun noonu lañ mel maanaam jëluñu li gars yi di jël pour def nii xam nga comme ñoom ay général bu xaw ma nag waaye booy boo waaye kooku la pataas nga ne man nii doo ma bàyyi kooku eref kase la kooku la pataas yaa ma dégg bu baax yéen ñëpp ay tapet leen yabal leen seen booy yi ñu ñëw ñun ñii fii buñ bëggee ñu def karaaf Forza bu daanee sa waay incha allah rabbi général déglu Forza day daan ab lébu la ñàkkul fayda grand bu baax la ku kam fu la de ba daanee général Malika incha allah général Malika xeeru Ngor
ñu doxal loolu yaa ngi dégg. Diop na ñëw ñu doxal yaa ngi dégg. ñeneen ak ñeneen foofu si biir yëmbal na ñëw ñu jël gaay ay buubaa birigal gaay yaa ngi fi de gaay yaa ngi fi nañ ñëw ñu def loolu noonu après ñoom ñu comprendre buñ jugee foofu dem si yeneen gox yi ñun noonu la lañ koy toppee fi mu toll nii ñun suñu tànk ni teggeetuñu ko de. xam nga lu ma jaaxal. da ngaa yëpp Diop de ba tuddee ko tuuti Pod. non du man maa ko tuddee sax mais gars yi ko tudde gars yi man bi làmb jeexee de man booy ñoo ma signalé si tribune bi de. naan la tuuti Pod. ma ne leen la xew ñu ne ma tuuti pooj ñii tuuti pooj ma ne leen waaw tuuti pooj. mais yaa ko Pod. day tuus di def ay yëfi Tyson démb ma tuus def fi Moustapha Gueye sottee ñu noonu. Moustapha Gueye démb sottiwul démb xoolal sama xaftaan bi waa làmb nga koy teg Modou Mbaye loolu la wax si Bantamba TV bi keneen ak keneen lu ñu wax commentaire si taan ngeen ko démb direct bi maanaam booy defuñu fi dara lu tax ne gars yi leen di aj si kaw voilà booy defuñu fi dara. Bulldozer wax na ko barki démb. Bulldozer mu ngi koy wax. nee na nañ jox booy ñu bëreeg booy. waaw kon moom magam moo wax loolu kay xaw ma Bulldozer xaw ma. kon kay gars yi nañ ñëw. yow Malika sax Bulldozer nga fa de. kooku la booy nga naan kooku du duggaat si lébu yi de. Bulldozer nekkul waaw kooku gisoo ni nga Poutine def nga naan nii démb ay Poutine ma indi ay xeeru ngor man démb ay dof rek a ma indi daay doon lool su ma neloon ñoom ñoo may njëkk a rendi ay dof rek a ma indi te ñoo doon ànd si lépp dañuy dawal suñu machine dem géejawaay entraîné na ji muy Poutine xeeru ngor de birigal gars yëpp bu ma limee damay jum ñëpp waaw ñëpp barki alxuraani karim dañ doon yeb suñuy machine rek takk jug waaw dem nekk si ba guddi ñëw dallu xam nga gars yi dañuy yërëma yëpp ndi yeex coono mais yàlla fay na coono pare guñu de le 12 si te bu ngor day ñëw incha allah rabbi ñu dàbbali yu neex booy ay tapet lañ ba mu tuddal ñooñu noonu ba tuddal kooku noonu si micro yi balaa ngaa xeexa man booy ay tapet lañ yaay dégg waaye déglul fii ma wax la booy ay ragal lañ ka Tapha Mbeur fu mu nekkee tapet nag it waaye Tapha Mbeur la ragal nga naan ay yow ñooñu ay yabay lañ Tapha Mbeur yow wóor na alxuraani karim ay yabay lañ Tapha Mbeur am fi kaaw si te bu ngor am fi kaaw la mooy kaaw dóor fi Liss Ndiago mu daan waaye Tapha Mbeur dóor ñu ko fi mu daw ak daanu bokkul waaw muy noonu daw ci làmb la bokk mais dama ne la ñun ñoo dàq kaawoo gars yi foofu dóor a góorin fi kenn mais non dañ tolluwul si di kaawoo waate parce que xam nga tolluñu si kaawoo bu ñu neexoon làmb mën nañ ñëw rek jeexalee ko si box mais duñ ko jeexalee si box mën nañ loolu mais duñ ko def parce que maanaam làmb dafa am ay sarme yoo xam ne da si am ay wuuree def fii jargandalu xam nga yooyu xew mais dem na la le 12 incha allah rabbi adduna ñëpp la ñuy woo adduna ñëpp 121 tund lebu yi ñoo leen ñu ñëw taxawu booy bi kooku turam sax duma ko dégg booy ay yabay lañ ay ragal lañ ay ragal lañ waaye bàyyi ma waaye Modou Lo yow mooy loolu waaye bàyyi ma yow óbbali yow doo ma bàyyi nga naan Talfa lu mu romb da koy géem Talfa lan laa géem kan laa géem lu mu romb da koy géem booy ay booy lañ waaye man dama wax booy ay booy lañ booy ay booy lañ wóor na maam Serap Fall ay booy lañ billaahi wallaahi wa taala ay booy lañ maanaam yaay booy yow làmba ji xam nga rek waaw gën a bëri wax a fi am rek waaw gën a bëri wax a fi am rek mais dax a jëf goo ma ne góor mën na ko si lébu yi de waaw wala nga ëppale ko si lébu yi mais après koor gi aussi tamit lii waajee ju wayoon après koor waaw réew mi dina waaj barki maam Serap Fall bii nag réew mi day yéeg waaw parce que géant bi mooy ñëw ku njool gi xeeru ngor yankaaw Modou Mbaye nga koy wax ne yow yankaaw Modou Mbaye ku la wax Modou Mbaye la tudd booy yëpp suñuy booy lañ sa waa dëkk yëpp suñuy gaayen lañ suñuy booy lañ suñuy lëpp lañ mais waajalal de yow kan moo wax yankaaw Modou Mbaye la tudd dama ne la moom xam na lépp waajalal parce que bii footul si addunaam de bi amul leen loo xam ne mu ngi koy caaxaane si addunaam def na keroog mbir arène nationale jour bu ñu signé contrat ak kii waaw ñu bëri la dëpp arène nationale déedéet yow ñun ñuy gis affaire bi waaye yow dama bàyyi boobu nekk troisième combat am daan troisième combat waaw yow kii bu daan génne mbapat rek yow bu génnee lan la ñuy wax final bi kan la daan final duñu wax ñaateem tour la toogee def kan la daan final la ñuy wax déggoo lim la wax ma ne la xeeru ngor mi bu génnee mbapat yi dañuy wax kan la daan final moo wax ay booy troisième tour ay deuxième tour kii fi gën a ndaw Abdou moom deuxième tour la daanoo ñun kii gën a ndaw suñu équipe bi mu demee mbapat moom deuxième tour la daanoo non doo ma bàyyi yow ñooñu taxu ñoo di ay ñàkki nelaw wala amal insomnie barke alxuraani karim maanaam làmb moo waxul dëgg promoteur yi di jël seen xaalis di ko def si ay làmb yoo xam ne tey jii nii maanaam voilà du la indil benn avantage wala apporter lu dara ñi nga xam ne tey jii dañuy ñëw pour seetaan
mais ku xam xeeru ngor mi xam na ne wax dëgg na yàlla ñàkk adversaire moo ko boole Modou Mbaye moomu noonu. yow bàyyi Modou Mbaye. ku la waaw yankaaw quoi waaw yankaaw ñàkk adversaire moo ko boole kooku noonu. mais ay. yankaaw Modou Mbaye la tudd. waaw léegi ay booy yooyu noonu dëkk foofu xaw ma Kër Massar dëkk wala Yëmbal ay booy say 2 booy boobu noonu daan Anaconda. booy say 2 mais ñu ngi ko doon dox combat moo xeeru mais tapet rek a tax jëlu ko maanaam làmba ji gars yi ñoo war a bàyyi loolu. loolu combat loolu booy say daan ki nga xam ne moo daan marle barki démb ci stade. Anaconda ngay xeeb booy say. waaw mais doo déglu booy say bi ñuy dox combat moo xeeru ngor moo naka jël ba léegi amul combat. mais am lu muy sóoraale si booy bi moo tax jëlu ko loolu combat de taille la adversaire de taille la bu neex kii ñaati combat la am ay 20 et quelques combats ki palmarèsam maanaam palmarèsam moo neex palmarèsam moo riis barki maam Seera Fall si xale bu ndaw judduwul kii moo seenam caatam kër booy ba ndaw la turandoom moo doon chef de village kon moom sañu la ñàkk fayda turandoom kilifa la te ne yow bu ñu tuddee kii la tuddee di nga jël si juróom-ñaari jikko te moom jël na jikko yëpp jàmbaar la xarekat la wax dëgg na yàlla bi muy dugg si làmb tuuti war na tuuti boo xam ne tey jii adduna ñëpp a doon wax waaye xeeru ngor mi kan la mën a daan waaye bu at bi siifale rek loxo dar gémmañ ndax bu la fekkee gauche droite mais di wax ne gars yi encore une fois waa ngor bépp autorité bu nekk ngor képp ku ñu mën a jàppale waaw. ñaari yoon waaw wax naa ko sànq. dugg na yëmbal ñaari yoon. waaw. yëmbal la dëkk. nee na dégg mu ne la mairie ba la bëgg a nee na mairie yëmbal la bëgg a nangu. police yi ne foofu yëpp laa bëgg a nangu. xajaale ko te nee gars na yi te ndaw pooj la koy jaarale. ndaw pooc yow xam nga affaire bi buuroo daali. nga mooy buuroo daal. mooy buur daali. nee na moom mooy buuroo daali. waaw comme moo sëtu Maam Mor Amar waaw ñun sëtu Calo Ndecco yi fi sëtu Calo Ndecco yi ñu ngi fi waaw. buur la de. waaw waaw parce que Tyson la ak Moustapha Gueye man maa ngi fi taxawaay Moustapha Gueye moom mu ngi foofu taxawaay Tyson lamba ji wóor na alxuraani karim daa ñor mais boo yooyu man maanaam sawaruma sax si waxa ñoom seeni grand la ma sawar si waxa ñoom. Mama Lamine sax tëkku na. non ay Mama Lamine yow dañoo xaar ay booy lañ. Mama Lamine ba bëggee ma birigal yow xam nga li ma la wax adduna xam na li ñuy wax bu bëggee ak birigal bu ngor combat bu neex dara dàq ko loolu ku ko tëgg grand combat am grand combat barki alxuraani karim Mama Lamine numéro 2 birigal bu ngor ku ko tëgg grand combat am grand combat bu neex adversaire de taille waaye lu neex a ngi noonu ku ne benn defet la am ay ñaari jàmbaar mais nañ tëgg loolu loolu lu neex la de. nga yëpp bi nga yëpp waaye yëmbal ba dem di tudd ay général Malika ay ndaw pooj man ndaw pooj mi nga xam ne ñëpp ko fi baax. ay tapet lañ. ndaw pooj daan génération am yëpp. ndaw pooj génération am kala daan. ay site bu anti bi nga xam ne moo. ay ndaw pooj moo site bu anti na la demee. Dakar daan. adduna ñëpp xam nañ ne si première site bi site bu anti moo daan adduna ñëpp xam nañ loolu bu dee yàlla dëgg rek la bëgg adduna ñëpp xam nañ ne site bu anti moo daan ndaw pooj. daan jeex jàmm. waaw daan jeex jàmm. waaw loolu si daan nañ ko dugg ngor jaxase ngor. waaw ci lu motul une minute mu def fa jaxase waa. non ni mu demee rek làmb jooju am ni mu demee rek te buñ bëriwaatoon si kanam tuuti moo Siteu nga xam ne lii keroog dafa am ni mu demee rek. billaay wallaay wa taala naqar waa ngor boobu yaa ko fas yéene. doo dégg. yaa koy faj. dañ koy faj de loolu moom par force la. waaw. te looy tàggatoo. waaw li may tàggatoo mooy santaat yàlla bu baax a baax moom mu yor ay may di maye te may ñu ñun ñu ngi koy sant di ko gërëm de waaw yàlla sunu borom bi moom ñu ngi koy sant di ko gërëm te di wax ne ñun mënuñu dara moom moo yor ay mbiram di xaajaale rek moo ñu may. waaw du ma nekk fi nag di lim ay tur naan kii jàppale na ma diw jàppale na ma diw jàppale na ma mais du ma def lu dul sant waa écurie Ngor li ko dalee si tëdd fil ba xeeru Ngor li ko dalee si entraîneur ba Père Ibou Diop ñu Père Ibou Diop tasaare ko entraîneur yëpp xeeru Ngor tasaare ko mbër yëpp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Ngor Wakaam Yoff Almadi Tarawo 121 tund lëbu yi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp laa sant gërëm leen ñoom ñëpp
ñii ñaan ma xam leen ñii ñaan xawma leen ñëpp maa leen di sant di leen gërëm te di leen wax ne nag bési jeexagul le 12 janvier des na après koor gi des na te dañuy bëriwaat yeneen combat incha allah rabbi ndax ren fas yéene nañ ku si nekk rek bëri 3 combats wala 2 combats wala 4 combats saison ren bi incha allah rabbi ndax dañoo bëgg a jël première suñuy équipe bi jël ay meilleurs lutteurs jël ay meilleurs touches jël meilleur lépp indi ko fii si gox bi waaw loolu la ñuy ñaan di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal seen télé bi tamit xam nga suñu borom gën ko kàttanal mu doon ay télé yi kawe kawe di wax ne gars yi nañ bës cloche de notification bi di abonné waa di aimé di partagé comme ñëpp waa ngir affaire yi gën di saawaan baawaan ndax ku lay fësal da nga koy fësal te yéen boo leen si jàppee rek affaire yi di gën a fës képp kuy bëggee Feugeuleu bu Ngor rek demal nga bës cloche de notification bi abonné partagé gars yi xàppin rek waaw loolu de la ñi nga xam ne youtubeur yi bëgg kalaasu Souleymane Geek Idi gi ngay abonné di bës li nga xam ne mooy cloche de notification bi lu wàcc rek nga gis ko ngay vue tamit boole di aimé